effectivement maintenant c'est un ancien commandant de la gendarmerie buy tudd Ibrahima Diamé boo xam ne actuellement quand même il est dans les lieux de la détention à la prison de Rebeuss moom moo porte plainte contre l'ancien haut commandement de la gendarmerie muy le général Moussa Fall. Général Moussa Fall ñëpp xam nañ ni il était au cœur nu mu tuddati de la répression en tout cas li nga xamante ni moo fi amoon en 2023 depuis 2022 d'ailleurs ba 2023 moi je me rappelle bien ci manifestation yi nga xamante ni ñoo fi amoon en juin 2022 dans la période préélectorale bi nga xamante ni moo jiitu woon les législatives de 2022 bi opposition bi génnee noonu di kaas ba mu am ay morts 3 morts le lendemain tous les journaux avaient titré que le général Moussa Fall avait bien maîtrisé Pastef avait bien maîtrisé Yewwi la ñu waxoon Yewwi Askan Wi à l'époque donc il était vraiment au cœur du maintien de l'ordre et de la répression entre 2022 ak 2024 tey jii koo xamante ni nag moom nee na bi mu nekkee bi ñu ko njëkkee jàpp de diggante 2021 ba 2024 en tout cas ba février 2024 mi ngi woon fële ca Cap Manuel te moom ak kii di président Bassirou Diomaye Faye bokkoon nañ cellule loolu tax ba bi mu génnee nee na mu recevoir un appel anonyme du général bu koy wax ni dégg naa yaa bokkoon nga cellule ak ki nga xamante ni mooy Bassirou Diomaye Faye boobu Bassirou Diomaye Faye génnagul kaso menacé ko moom tamit mu nee na mu tontu ko ci ay messages yónnee ko ay messages quand même di ko wax ni ragalul que moom fekkee li mu yaakaar ni moom lay def moom lañ bëgg toppee di ko fitnaal qu'il était prêt et que moom général bi li nga xamante ni moom mi ngi leen koy teg comme fitna dina ci am lu ko ëpp fii ak àddunaa ngi ci kanam nee na parole yooyu moo metti général keroog ba mu déclenché procédure bi nga xamante ni moo ko radié fii nga xamante ni mooy gendarmerie ba pare bu yónnee pour escadron pour ñu jàpp ko foofu nga xamante ni mooy Ziguinchor fi mu nekkoon li mu nettali nag ci jàpp bi mooy biñ koy jëlee Ziguinchor di ko yóbbu di ko indi Dakar ci yoon bi dañ koo dóor torturer ko. Des cas de violences policières ont été rapportés, parfois de torture. Le Monde en a documenté plusieurs. Nous avons collecté des certificats médicaux, des vidéos et des témoignages de victimes qui incriminent les forces de l'ordre. Des actes pour lesquels aucune enquête judiciaire n'a été ouverte. Sur ces vidéos qui ont circulé largement sur les réseaux sociaux, on voit le rappeur Baba Kana au sol, visiblement blessé. Ici, un policier le frappe. Il est tiré par plusieurs d'entre eux jusqu'à leur véhicule. La famille de Baba Kana rapporte dans un communiqué que les policiers ont ramené la dépouille aux sapeurs-pompiers, puis à la morgue de l'hôpital de Pikine, où il a été retrouvé. À la demande de sa famille, une autopsie a été réalisée. Le Monde a pu consulter le rapport. Il indique que le jeune homme est mort d'une blessure abdominale par arme à feu. La balle a perforé plusieurs organes, dont l'estomac et le pancréas, et sectionné partiellement l'aorte. L'autopsie révèle aussi que Baba Kana présentait des traces de contusion sur le tronc et les membres. Autre cas, cette fois à Rufisque, dans la périphérie de Dakar, toujours le 2 juin. Un homme, que nous appellerons Mustapha, est pris à partie par des policiers alors qu'il s'apprête à rejoindre les manifestations. On a rencontré un contingent de la gendarmerie. Quelqu'un qui semblait être le chef m'a appelé. Il m'a demandé où est-ce que vous allez. Je lui ai dit que nous allons à la marche organisée à Rufisque. Puis il m'a dit que je te reconnais. Je lui ai répondu moi aussi je te reconnais. Maintenant il a pris ça comme une insulte, je crois. Et il a ordonné à ses soldats de m'attraper. Ils m'ont fait monter dans leur camion, tour à tour. Des gendarmes sont montés et ils m'ont frappé avec leur matraque. Ils m'ont frappé. D'abord c'était à la main et à la tête. ba mu jëlee ci ay blessures yoo xamante ni tey jii nekk na kaso lu yàgg ba pare mënul sax julli wala mënul toog ndax tellement nee na blessures yi dafa metti woon loolu nag mi ngi ko dénk suñu naataangoo yi nga xamante ni ñoo nekk ci l'observateur te ñu génn ko ci seen xët bu njëkk tey jii ci lundi bi mais daf cee boole ni dafa plainte dafa am 2 plaintes yoo xamante ni plainte na ko kooku nga xamante ni mooy général Moussa Fall benn plainte bi jëmee ci procédure bi nga xamante ni moom moo
moom moo yóbbu ñu raje ko ci biir gendarmerie beneen plainte bi doon nu mu tuddati di viser li nga xamante ni mooy acte de torture yi nga xamante ni wax na ngi moom la subir keroog bi ñu ko arrêté fi nga xamante ni mooy Ziguinchor di ko indi Dakar loolu nag daa wékku ci tey jii ndoddu général parce que procureur bi nga xamante ni mooy procureur près le tribunal de grande instance de Dakar def naa ubbi na ci ab l'enquête pour xam yëf yi ni mu demee je pense que dans les prochains jours ou dans les prochaines semaines en tout cas dinañ waxaat ci li nga xamante ni tey jii kooku di ancien haut gradé bu gendarmerie bi teg na ko ci li nga xamante ni mooy deru général Moussa Fall.